asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nga xam ne dañuy teewlu Dooleel Daara yi fi mën a nekk ci àdduna bi Seyda nga joxaal leen rendez-vous incha allah. incha allah àjjuma ba tey fii ci seen télé askan wi ñu waxtaane waat thème bu am solo ak seen émission Dooleel Daara bu ko kenn taane àjjuma fii lay nekk oustaz ban waxtu la ak kan la ñu invité. macha allah Seyda Absa Oustaz Omar comme ni ñu koy defee rek seen émission Dooleel Daara yi tabaarakallahu daal borom xam-xam di Oustaz Touré macha allah taala jógee ba Sibi Kotaan. tabaarakallahu di liggéey foofu liggéey bu am solo Seyda. 11h 10h. 10h 11h incha allah. Oustaz nag ma yow lañu dalal sunu émission bi nga xam ni mooy Dooleel Daara yi kan nga ciy woo. waaw kay mbokk yi ñu ngi leen di woo ci seen émission bu am doole bi mooy Dooleel Daara. di ci woo mbooleem koo xam ne si ne doomu daara la ak koo xam ne si ne daara ñor na la di ci woo parents élèves yi yëpp ñu bàyyi ko xel.